الطريق إلى الجنة TV, le chemin du paradis. wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. mbokki jullit yi ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax ci képp koo xam ne mu ngi ñuy bàyyi xel ci chaîne bi dox tariqu ilal janna TV. waaye dellusiwaat nañ incha allah ci comme nañ ko fas yéenee def rek di def ay vidéo fii ci chaîne bi, waaye ñi fas yéenee indi ak benn leeral lañ bëggoon a leeral mooy lan mooy sababu xadis bi nga xamante ne mooy innamal a'malu binniyaati wa innama likulli imri'in ma nawa. dañoo bëggoon a leeral ban sabab moo waral yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax xadis bi. ngeen koy ànd ak seen xarit seen mbokk Serigne Modou Lo fii ci chaîne bi di at-tariqu ilal janna TV. kon bismillah, dañuy fas yéene leeral ban sabab moo waral yonent bi sallallahu alayhi wa sallam génne xadis bi. jullit ñi dañ doon gàddaay jëm Màkka, léegi mu amoon benn jigéen boo xamante ne nii moo ngi tuddoon Ummu Qaysin. dafa amoon benn waay boo xamante ne daf ko bëggoon, maanaam da ko bëggoon a takk soxna. bi mu ko xutbaa maanaam ñëw ñaan si ko ba pare, léegi fekk jullit ñi ngi gàddaay jëm Madina. léegi jigéen gi ne ko pour nga takk ma soxna da ngay gàddaay ànd ak man jëm Madina. buñ demee ba Madina pour bu ko defee bu ko ñaan see ñu mën ko koo may. dafa maam jigéen gi dafa bañ. léegi waa ji daal di nangu li ko jigéen gi wax, daal di gàddaay ànd ak moom ci li nga xamante ne nii wax na ko. waaye bi mu gàddaayee nag jëm Madina, waaye lan mooy gàddaay gi moom waa ji. gàddaay gi mu gàddaay mooy dafa gàddaay ngir bëgg a sakk soxna soosu, waaye gàddaay gi gàddaayul ngir yonent bi, gàddaayul ngir yàlla. moo tax ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jotee ci xibaar bi, mu nekk loo xamante ne nii tuddoon na ko pour di leeral ci ne amul benn nit koo xamante ne nii du jëf benn jëf boo xamante ne nii lam ca yéene rek lañ ko koy fay. maanaam liñ ci bëgg a wax mooy même boo jullee ak julli sax te julli ga amul yéene sax, na nga jàpp ne julli googu ak neen kese la, waaye du nekk loo xamante ne julli gu wér la. waaye lan moo waral julli gu wér mooy ba nga koy julli boole woo ci yéene, moo waral julli gi du nekk julli goo xamante ne bu baax la. naka noonu tamit bu fekkente ne da ngaa sarax ab doomu aadama, moo xam ab faqiir la wala koo xam ne ku ko aajowoo la, nga daal di yor loo ko sarax, waaye nga koy sarax loolu ba noppi di ci wane ci biir nit ñi pour bëgg nit ñi gis la, na nga xam ne loolu li la ci nit ñi gis rek nga ciy am. lañ lay wax naan la ku baax nga wala lii, waaye doo ci am fayu yàlla, doo ci am fayu yàlla suñu borom tabaaraka wa taala. waaye li ci nit ñi doon wax noonu rek nga ciy am. waaye fekkee da nga koo def ba noppi nag, ba nga koy def nga seet ci yàlla suñu borom tabaaraka wa taala rek, na nga xam ne jëf jooju kat suñu borom tabaaraka wa taala dina ko nangu. kon xadis bi lii lañ ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di jàngal ne nit ki jëf jum def rek lam ci yéene rek lañ ko koy fay. bu fekkee jëf ji yéene ju rafet la ci jublu, waaye ngir yàlla suñu borom tabaaraka wa taala rek, na xam ne jëf jooju yàlla dana ko nangu. waaye bu fekkee da cee yéene pour nit ñi gis ko wala di ko ci tàgg, na xam ne loolu rek la cay am, waaye du ci am yàlla, du ci am yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. kon mbokk jullit lii lañ indi woon pour leeral ko ci seen bi, mu nekk lu am solo loo xamante ni képp kuy jullit war na ko bàyyi xel bu baax. te yéene dafa am solo trop, moo xam ci xeetu jaamu yàlla, moo xam ci sarax, moo xam lépp loo xamante ni lu ñu def la ci wàllu islaam. ñu bàyyiwaat ko xel bu baax, ku ci nekk na partagé ko, ku ci nekk jot ko. seen mbokk seen xarit Serigne Modou Lo moo leen ko defal ci chaîne bi at-tariqu ilal janna TV. di leen ñaan bu baax ngeen di jàllale vidéo yi, am na solo trop, képp kuy jullit jot ko. ñu ngi leen jox dig daje bu beneen vidéo. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.